wajal kalami rasidan wa mursida wa fikrati nawir wa qalbi arsida xada fakka xabala xada basta fadala fa durru walla wa naqbu jaa'i. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, seen xarit seen soppe seen am di jàmm moo ñëwaat ak yéen fi mu baaxoo woon di ñëw ak yéen saa su ne si njëriñ yi. nee naa leen duma tay di ñëw ak yéen ci njëriñ yi ma baaxoo di ñëw ak yéen saa su ne. lii nag ak nit moo woote woon di ko laajte ñu bëgg koo jaarale ci seen bi ngir ñëpp jëriñu ci insha allahu rabbi. mooy lan? mooy ki nga xam ne ci boppam dafa am soxna ba pare ñu wëlbati ko bugg koo jëlee ci loxoom, moo xam ci wàllum koom-koom moo xam ci wàllum alal. dañoo gis kooko ëpp alal bu ko nangu takkal ko keneen, moo xam itam dañu dem ba ci biir xeeb ko. mbokk yi na defal lii nga jàpp sa njàmbur insha allahu rabbi. nan ngay def? dangay bind xawaatim bi nii, boo noppee ci biir afalaa yanzuruna bi foofu ngay dugal seen ñaari tur ak seen ñaari turu waajur, mooy turu waajur bu góor ak bu jigéen. bu ko defee nga jël aaya bu téere boobu noonu nga def ko ab téere ndigg takk ko insha allahu rabbi. su la soobee itam mun nga koo def ndombo takk ko insha allah bu fekkee moo la gën a jug. bu ko defee nga jàpp aaya bi afalaa yanzuruna bi nga sikkar ko si ñetti fan wala juróom-ñaari fan ci juróom-ñetti junne ak juróomi téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom-benn. dangay def juróom-benn def juróom-ñeent fukk def juróom téeméer def juróom-ñetti junne insha allahu rabbi. tey lii lañ leen indiloon di leen fàttaliwaat ngeen partager vidéo yi te di abonné di zem. képp koo xam ne loo xam ne bëgg nga ñëwal la ci rek jaar ci numéro yooyu insha allahu rabbi, wala nga jaar ci commentaire bi. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.